lu mu bokk la waaye la mu doon nag ci moom mooy bu nekk jumaa ngi nii dana ko xam bu nekk jàkka dana ko xam bu nekk conférence ngi nii dana ko mën bu nekk leneen ak leneen da nga ko mën waaye yi gunge yooyu nag ngir nga mën a dund ci li xew ci jamono da nga koy jàngale. danañ jàngale tamit computer muy li ñu tuddee informatique wala ay mbokkam muy jëmmi machine bi ci boppam rek doog ñëw na ci élément yi mu àndal loolu nag à partir foofu ci leen ubbi na département universitaire bi nag danañ ci àgg mooy mawdu al fikra wa tafahum foofu tam am na département li ñu tuddee santé am na fi ndax nit sëñ bi def noonu na tàmbalee ci Touba gën a soxla woo moo tax ñu tàmbalee bu santé bi nag am na technicien am na infirmière am na tam sage-femme fi ne am nañ ci daaw 60 yoo xamante ne bi am nañ seen diplôme licence ba génn am na ñoo xam ne ñu ngi liggéey seen liggéey bopp am ñoo xamante ne bi mairie Touba jël ña leen am na ñoo xamante ne ci yeneen privé ndax ku fiy génn tamit da ngay nekk koo xam ne da ngay génn rek mën a am liggéey ndax première année ci ngay àndale sa formation du théorie kese waaw moo tax moom fii ku fiy génn sañ dox ne kuy génn na opérationnel bu paree rek mën a dem am nañ tam département agriculture ak élevage ak transformation waaw ndax it nit ki mënta dund matière première ca bayoo kon comme lépp ci mbay la tam waaye mbay mi te faa war na am transformation parce que industrie day daa dugg si mën a am développement beneen bi tam lu tax wàllu élevage gis nga fii Touba li ñu soxla woo ci ak jur xew-xew yeeg màggal yi fi xew yëpp kon toujours dañuy jéggaane nan prépare beneen bi tamit derrière du fay jógee dañ koy joxe ay jàmbur pourquoi ñun mën ñoo ko utiliser kon lépp lu ñu soxla tam dañu bëgg ñu jànge ko fii xamee ka fi noonu koy def waaye tamit mën fee def tam suñu pratique moo tax fële ci yoonu belal kellal am nañ fa 1 kilomètre carré miiré nañ ko def nañ fa forage 200 millions pour sëñ bi tamit ñaar yooyu moo la lépp jëpp ci élevage ak agriculture ak seeni mbokk foofu lañ koy defee ji am na tamit beneen département langue arabe boo xamante ni local arabia rek ak ay mbokkam département boobu moom it moom la ñuy jàng local arabe ak ay mbokkam rek ya ci aju yëpp am na tamit beneen xismu boo xam ne tam dirasat islamiyya lépp lu jëm ci diine ak i mbokkam waaye yooyu tamit teewul lay waa santé di jàng da nga ko jàngale anglais bi day am bu baax français bi day am bu baax da ngay jàngal tam informatique bu baax ndax loo xam-xam diine nag te yiy dox ci jamono faaw da ngay des làkk arab kese làkk bi nii rek ak i mbokkam faaw tamit mu àndaale ak métier moo tax ñoom tamit am na métier mu nuy jàngal boo xam ne ku ciy génn foofu daaw 300 et quelque am nañ fi seen licence ñu ngi préparé sax pour année bi ñu ubbi cycle bu ñu mën a def master 1 pour ñu mën a continuer am na fi tamit beneen département lu ñu ne langue étranger appliquée muy anglais français arabe ak wolof parce que tamit dafa am loo xam ne tam xam ko baax na waaye am na loo xam ne xam ko ci sa làkk bopp it baax na doo ko jéggaane comme da ngay ubbi koog waa àdduna tëg langue yi tax nga mën a jaxasoo ak àdduna mënut a ñàkk su boobaa tam dana fa am tarjam mooy département traduction am na fa dana am tam informatique puis dire dana am tamit beneen département wàllu commerce waaw ku bëgg na wàllu gestion ak entrepreneuriat foofu tamit département boobu am na yooyu yëpp danañ fa jaar ci côté bële yooyu daal pour le moment xaalan mooy yi nga xam ne moom mi ngi fonctionné fi neen am na tamit beneen bu ne ci diggante li ñu tuddee sanatam hidi année préparatoire koo xam ne dafa bëgg a def dafa am bac L bëgg a jàng lu jëm ci la technique benn mën na faible ci ñaari làkk yi comme arabe la am mën na faible français wala français la mën na faible arabe wala boogit mat baaxu amu ci mat problème wala tam informatique problème kii yooyu yëpp nag ngir ñëpp mën a départ ndoo ci même pied d'égalité kon nañ leen defal benn année préparatoire ñëpp mën a demandoo su paree na booy bëgg inscrire première année fekk na yow fa nga bëgg a dem yóbbaale nga ko ay jumtuwaay yu tax soo demee da nga ci mën a jàll loolu tam tàmbali nañ ko daaw ren tamit inscrire na ñoom commencé nañu def seen cours yaakaar naa daal loolu la fi nekk bu ngeen xoolee ci côté bi itam xëy na danañ ko gën a jege muy xëy yu bari yi département bu bare bâtiment yi couleur yu bari yi foofu mooy formation professionnelle waaw dañuy xalaat mën na am nag mu ubbi ren parce que matériel bi moo ñëwagul mais jëmmi kii pare la nag li tax si mi dafa bëgg képp ku fi génnaale métier ndax du ñëpp la suñu borom baaxee ñu mën a am xam-xam kon bu ñu xoolee ni kii kat mi ngi fi te foo def ñaari at jàlloo dañ lay génne waaw kon da nga war def ñaari at ñu war laa génne nag kon day mel ne la nga jàngoon day perte kon nan la jagal nga jàngi métier waaw métier yi nag métier yëpp am métier yëpp li commencé menuisier mécanicien tôlerie cuub ñaw ba ci métier yu bees yi yooyu yëpp dafay am boobu tamit sóoraale nañ ci mécanicien bi ne ci biti mu am yenn heure yoo xam ne dana mën a ñëw def si fi li ñu tuddee formation continue waaw maanaam biir moom loolu lay wëti ak yeneen yi kii dana permettre keneen ki ne ci biti yara métier am bëgg a jàng couture mën a ñëw mottali fii
menuisier bi mën a ñëw fii moo xam menuisier bois moo xam menuisier métallique bu mën a doon moo xam mécano électronique bu mën a doon ñoom it danañ am mën a ñëw fii yenn heures yi ñu mën ko def si cours waaye priorité bi nag mooy ñiy jàng fii ñaar catégorie lay doon képp ku amaale benn shahada théorie da nga amaale shahada pratique képp ko am tamit sa xel neexul ci jàng dan lay teelu yóbbu fa nga teelu jàng métier waaw loolu tamit côté be prévoir nañ ci loolu am na tam ci diggante bi tam foo xam ne mooy kanzul kitab danañ fa jaar moom it ma nga ne la tamit koo xam ne alquran may cosaanal lépp l'islam nag fa mu jóge ba fen ci agsi fu mu jaar jàngin ya bindin ya yooyu yëpp tam am na kër gun ko prévoir pour loolu ku bëgg a def taxasus ci loolu xiraat yaag ya ci aju yëpp mi ngi foofu bu dee fii itam këru xasida yi moom mi ngi ci biir moom itam jëmmi xasida rek ak aar bi mu àndal ak culture am bi mu àndal ak li mu ànd ak ñun yooyu itam bindin baag jàngin gaag nekku sëñ bi nose foofu tamit ab bànqaas la ci biir foofu tamit am na ndax lu jëm ci wàllu archive mi ngi fi département wàllu bibliothécaire mi ngi fi département yooyu tamit prévoir nañ ci jaar ngeen daaree kaamil kon loolu tam am njàng la mënuy jàng nanu yore loola nun koy toog fii tam am na département xëy na moom it danañ jaar ci wet googu xam naa daal bu ma ramassé en gros yaakaar naa mooy composante yi fi nekk pour le moment waaw loolu daal mooy beneen bi tam ci jàngalekat yi bu fekkee ne dana am laaj bu ciy ñëw da ay composantes yu bari la am na ñoo xam ne ay sénégalais pur et dur sénégalais yooyu nag it am na ñoo xam ni waa Touba loon am na ñoo xam ne tam ci yeneen université yi la ñuy jàngale ñi ngi jóge Ndar ñi jóge Dakar ñi jóge Sor ñoom it dañuy joxe si cours fii di benn fan ñaari fan ñu dellu université yi nekkoon kon tam ñoom dañuy dem ak ñëw am ci ñoo xam ne tam si ay Mauritanie mën na am dana leen fa fekk ñoom état Mauritanie moo leen fi indi jox leen sëñ bi tam fii comme ñu ngi fiy jàngale am na ñoo xam ne c'est ay égyptiens yi tamit ñoom it dañuy jógee Dakar égyptiens yi moom dëkkuñu fi ñoom dañuy jógee Dakar ñëw jàngale si suñu paree delloo Dakar mais Mauritanie yi moom da leen a logé fi leen dëkk yi ñuy tudde vacataire muy ñuy jàngale ci département universitaire yi te dëkkuñu Touba ñoom fii la ñuy dëkk seen lekk seen naan seen lépp sëñ bee koy joxe ñoom itam dañuy dem ak ñëw mooy département yeneen di ma tudd yëpp ñoom itam ñu ngi ci biir gone yi tamit daal alxuraan ji xëy na danañ fa jaar am nañ tam seen dispensaire bopp lépp fi la nekk heure bu ñu demee ba am cas bu nu mënul rek ci la ñu koy doog a génne am na tam fu leen di fóotal spécial seen yëre tam fi leen koy fóotal amul lu ni jëgaat na ci bit am na équipe boo xam loolu rek lañ def am na fi tam seen boulangerie bopp toujours mburu mu leen nga wax mburu mu bees mu tooy moom ngeen di lëfin noonu duñ lekk mburu mu fanaan waaw duñ lekk mburu mu fanaan waaw beneen bi tam seen dund tam sëñ bee def lépp wuute nag ñu nit ñu nuy lekkee ndax seen dund du am ay bion ay saf-safal yooyu du ko am yàpp nag moom la ñuy dunde ndax sëñ bi dafa wax ne ay gone yu ndaw di buun dañuy soxor te buñ xeexee mën nañ gaañante ndax da ko delloo ci sëñ Tuubaa bi muy indi Tuubaa gi sëñ Abdou Lahat sëñ Chouaïbou ak sëñ Saliou bi mu leen joxee sëñ Alassane wala sëñ am daf leen boole sëñ Omar Mbacke mun leen nag bunu saale waaw mooy seen bopp yi moo tax fii weer wu ci ne alxames ajuma bi ci njëkk am na équipe yu fi nekk yoo xam ne ñooy wat si góor ñi am ñoo xam ne ñooy firi jigéen ñi lett leen bëggul seen bopp yi tam noonu bëggul tam ñu sol yu këcc yooyu yëpp tam da cee bokk waaye loolu yëpp tam sëñ bee koy def waaw moo tam ci gone itam toppatoo boobu tam danañ jaar ci ñoom fa nekk ci daari alxuraan bu dee majalis bi nag mat na 600 et quelque dëkkuñu fi ñëpp am na 50 et quelque bu fi dëkk boo xam ne sëñ bi tam moo leen logé seen lépp tam fi lañ koy def waaye bu dee daari alxuraan ji moom mat nañu 800 personnes waaw 800 ñoom sëñ bi seen lépp ba seen fulaar sax dana wut ku koy fóot seen saaboog seen yi niy kiiwee lépp sëñ boo koy def ñoom fi leen dëkk seen daara yi leen di jàngalit fi leen dëkk ñoom itam ñoom doon wàcc ñibbi sëñ daara yi leen jàngal bu dee góor a koy jàngal moo koy toppatoo bu dee jigéen tam jigéen ñi leen jàngal jigéen ñi leen toppatoo dañ leen a séddale góor ñi fa la jigéen ñi fa la bokk ñu dëkkuwaay bokk ñu fu ñuy lekke bokk ñu fu ñuy jàng bokk ñu dara ñi jiite jigéen ñi am seen bopp jiite góor te am seen góor bopp waaw loolu daal xam naa ni bil jum la loolu mooy li fi nekk lépp mën nañ dem nag bu ñu demee bâtiment bu ne ñun fii la ñuy defee lii fii la am lii fii la am waaw ok jërëjëf